pare ngeen na waaw c'était kay pour boo pare ñu libéré pour mu mën a jàkkaarloo gars yi pare c'est bon ouvre le voilà si vous êtes prêts bu mën a jàkkaarloo c'est bon DJ voilà. Monsieur le maire c'est bon allez-y. C'est bon voilà merci beaucoup kon mën nañu tàmbali gars yi maa ngi leen nuyuwaay yéen ñëpp seen tur ak seen sant kon xëy na balaa ñu tàmbali rek ñu xool kenn ku mën def ñaan comme coutume la balaa ñu dugg ci waxtaan bi xam naa ne amuñu gisuma fi imam mooy président day Cheikh apparemment defal ñaan ñi nga xam ne si aussi ci beneen diine la ñu nekk ñun ñu ñaan ci seen diine quoi. amiin yaa rabbal amiin jërëjëf imam Cheikh la ñuy wax ko vraiment maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci daje bi comme ni nga ko xamee effectivement tey ma sàkkoon ñu daje nañu daje bi presque c'est le monde sportif lañ fi dajale ak waa mairie bi ak ñu ma àndal sumay collaborateur pour ñu daje ak yéen tey daje bi nag dafa am ñaari casquette la moo tax ñu daje bi ci jiitu mooy dañu am mbëbët pour eggali liggéey bi nga xam ne si mooy liggéeyu stade bi boobu ba tey ñu ngi koy coow ñu am boobu la ñu nekk ci di ci kurti bëgg vraiment liggéeyu stade bi démarrer ni mu waree ndax demande la boo xam ne ñëpp ñu ngi koy demander au-delà des sportifs tout yëmbal dañu bëgg stade bi démarrer ci loolu nag bi ñu ñëwee ba tey ñu ngi ci doon def ay jéego yi xëy na am na tuuti yu ci yëngatu mais li waral daje bi mooy dañoo bëgg démarche bi ñu jël mooy pour lépp li nga xam ne mooy wàllu gestion stade bi ñu ne duñ ko yore fii di ko gérer dañu bëgg dajale tout le monde sportif autour d'un comité boo xam ne dañ koy créer par arrêté ñu àndandoo di saytu du topp liggéeyu stade bi ñun ñëpp ba keroog ñu ci am satisfaction loolu mooy daje bi donc moo tax tey moo convoqué leen ndax jéego yi nga xam ne jot nañ ko ci amakas néew fañ ca toll fi fi toll fi nekk nii moom lañu bëgg a partager ak yéen ba ñëpp ñi nga xam ne wàllu sport ak mbiri stade bi yëttal na leen ñu xam fi fi toll ba ñu xam ci lépp bu ñu xamee lépp ba pare nag ñu àndandoo à partir de fi ñu yem àndandoo nag dem di toppatoo liggéey bi di ko toppandoo ñun ñëpp ba keroog ñu jot suñu stade loolu mooy incha allah loolu mooy daje mooy première partie wu daje bi. deuxième partie daje bi aussi comme ni nga ko xamee boobu ba tey bi ñu ñëwee subvention yi nga xam ne war nañ ko jàppale ASC yi ak yenn club yi waroon nañ ko génne bu yàgg boobu nag ñu ngi ci woon di dox mais léeg-léeg ay lourdeur administration. ak décaissement yi nga xam ne moo am ak yenn jafe-jafe yu bari yoo xam ne xëy du jar ma ciy dellu si taxoon na ba moment bi ñu bëggoon jot ci subvention bi jox ko ASC ak club yi xaw na yeex sax mais moment bi ñu ko bëggoon jotuñu ci woon mais terewul nag booba tey ñu ngi ciy dox di ci dox ñenn ci yéen ñu mel ne président ODCAV ak président ñenn zone yi ak président commune ñu bëri xam nañu démarche yi ñu ci doon def pour ñu ngeen gaaw ci jot gaaw ñu ci jot mais li tubaab di wax mieux vaut tard que jamais yàlla bi mu toogee la ñu jot ci rek lañ nag nañ ko séddale ku nekk la nga ca mën a am nga am ko ci séddale bi nag xëy na dina jafe du jafe ndax yéene bi day ëpp tout le temps li ngay am moo tax sa léeg-léeg ma jafe-jafe mais yéene bi day ëpp tout le temps mais nu mu ti toll rek bu ñuy séddale ko ku nekk la nga ca mën a am nga am ko ci loolu mooy deuxième partie daje bi
moo ñu jox leen subvention yi ku nekk lam ci mën a am ko ca la ca des nag mu nekk ay waxtaan yoo xam ne dinañ ko ci dugal après. ndax loolu mooy daje bi xëy na comme monde sportif la ñu dajee te ci kanam tuuti y a un grand match c'est l'Afrique qui joue contre l'Europe donc match bi ñëpp la yitteel kon xam naa ne dañuy waxtaan bi def ko waxtaan bu technique rek bu gaaw ñu wax li ñu war a wax comme ça ñëpp mën a teel a yeeweeku ñu mën dem seetaani match bi ñun ñëpp. donc sans plus tarder première partie bi dañuy def projection partager ak yéen rapidement fii fi toll Ndéné Ciss qui est le chef de la division technique moom mooy def présentation bi ndax ñoom liggéey nañ ci projet bi lu bari parce que moom mooy point focal lu commune bi sax ci projet boobu ànd ci ak le secrétaire municipal Talla Fall moom ak le secrétaire municipal Talla Fall ñoom ñooy def présentation bi ñu xool ko ñun ñëpp bu ñu paree ñu waxtaan bu gàtt rek ku nekk joxe xalaatam ñu téye ko mais li am solo xëy na sax daje bi formalité la mais lépp li ñu bëgg a waxtaane sax mënuñu ko waxtaane tey xëy na mënu fa bañ mais li am solo mooy bu ñu waxtaanee tey ku nekk jox yenn xalaatam ñu téye ko li ci am solo mooy comité boobu moo fi jógee juste après réunion dañu benn arrêté comité boobu nag xalaat yëpp dinañ ko ci dugal lu ñu war a corriger parce que lépp dañ koy addi ci corriger lu ñu yokk lu ñu wàññi comité bi day ànd ñu koy topp di ko topp lu ñu fàtte tey waxtaane fii sax ba ëllëgee bu ñu dabee sax comité boobu dinañ ci mën a toog waxtaanaat di corriger ku ñëwul tey am ci xalaat sax bu ëllëgee boo ñëwee jaar ci comité bi di nga indi sa xalaat ñu boole ko ci kon tey lépp mën na fi bañ a xaj mais ñu wax li nga xam ne rek mooy li ñu yitteel tey yëf yi mën a dox di ci des na comité bi di ànd ak yéen ak ñun ak maire bi ñu koy topp di ko topp kon loolu aussi jar na leeral ndax dama bañ keneen li ma bëggoon wax yëpp mënu ma ko wax te ànd bi dafay continuer à partir d'aujourd'hui du maire bi rek léegi mooy topp stade bi comité boobu ak yéen ñooy ànd liggéey stade bi pas à pas ñoo koy àndi ko dox seeni xalaat ak suñuy xalaat ak xalaatu waa ñi nga xam ne ñoom lañ jox stade bi dinañ ci dellu si léegi ñuy ànd seen xalaat ñu koy toppante noonu ko toppante noonu kon lu fi matul tey rek xam ne ubbi nañu possibilité yoo xam ne dañuy ànd di ko dox di ko toppante kon lu fa waay fàtte tey amul problème dinañ ànd dinañ ci pour bañ rek jataay bi guddaay boo xam ne mën na bañ a gudd parce que liggéey bi dafay continuer tey tàmbali kese la donc loolu daal naa leen ko ñaan yéen ñëpp du terew tamit li ñu fa war a wax te muy njëriñ nañ ko génnee ñu bind ko ndax loolu moo tax ñu daje fi n'est-ce pas kon nag dañuy tàmbali permettre maintenant Ndéné ESM ñu def la présentation bu ñu paree maintenant ñu dugg ci débat yi jërë ngeen jëf bismillah. Salaamaaleykum. Je m'avais faire la présentation. Voilà, au fond. Voilà. La présentation de la situation des travaux du stade municipal de Yeumbeul Nord. Ah, vous entendez, ok. Donc, c'est bon. Donc, localisation, lotissement administratif, Yeumbeul Nord près de Gadaye. Superficie 1,214 hectares. Le montant du financement est à 1,2 milliard francs CFA TTC. La source de financement est le PACASEN, qui est le programme d'appui aux communes et aux agglomérations du Sénégal, et aussi la commune de Yeumbeul Nord. Donc, ici, vous avez le plan de délimitation du stade, de l'animation et de la. Donc, sur la phase 1, on avait Donc sur la phase 1, on avait eu à contracter des entreprises. Donc l'entreprise STE était chargée de faire le lot 1 qui consistait à faire la construction de murs de clôture, la grille de protection, le loge gardien et aussi les toilettes. Donc pour le lot numéro 3, ça consistait à faire l'éclairage de l'aire de jeu avec des projecteurs LED sûrement. Donc toujours sur la suite, le montant du marché en TTC est à 129 834 043 francs CFA TTC. Donc l'entreprise a été notifiée pour le démarrage des travaux le 28 novembre 2019 pour un délai d'exécution de 3 mois. Donc la deuxième entreprise, c'est CGC qui avait à faire le lot numéro 2
qui est l'aménagement de l'aire de jeu revêtue en gazon synthétique. Donc la notification a été de démarrage des travaux a été donnée le 22 juin 2020. Donc avec des contraintes, le démarrage effectif a été observé donc le 16 juillet 2020 à cause donc de la mise à disposition tardive de la plateforme. Et le montant du marché, TTC, est à 139 706 690 francs TTC. Et un délai d'exécution de 3 mois. Donc, l'entreprise STE, le montant du lot 1 et du lot 3, cumulé, fait 129 834 043 francs CFA TTC. Donc, le taux d'exécution, qui est le pourcentage de réalisation pour le lot 1, est à 60%. Et le lot 3 est à 0%. Donc, les paiements effectués s'élèvent à 45 143 232 francs. Les crédits disponibles sont à 111 110 040 francs TTC. Donc, pour l'entreprise CGC, le montant du marché, lot 2 est à 139 706 690 francs CFA TTC, pour un taux d'exécution de 65%. Donc, les paiements effectués s'élèvent à 51 194 890 francs TTC. Les crédits qui sont disponibles sont à 88 511 800 francs TTC. Donc, la situation actuelle, donc, la réalisation des contrats, vous m'excusez, la résiliation des deux contrats, des contrats des deux entreprises, STE et CGC. Donc, les motifs sont un dépassement des délais d'exécution des deux marchés et aussi un abandon de chantier. La signature d'une convention de maîtrise d'ouvrage déléguée avec l'AGETIP à la date du 1er septembre 2021 pour l'achèvement des travaux du stade par le maire sortant. La convention comprend l'achèvement des lots entamés, la construction d'une tribune couverte de 5000 places, les aménagements intérieurs et extérieurs, etc. Le retard constaté sur l'exécution de la convention, malgré plusieurs correspondances envoyées à l'AGETIP, sont en vain. C'est à la suite d'une mise en demeure que l'AGETIP a procédé à la sélection d'un maître d'œuvre qui a élaboré les nouveaux plans soumis pour approbation à la commune. Merci de votre aimable attention. Donc, c'est la première présentation. Lui, on a montré la situation pour Moutol. C'est ma première présentation. Comme nous l'avons dit, nous avons fait ce que fait. Nous avons accéléré l'eau. Fexe ba entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo gagné woon marché bi dañu amoon ay difficultés pour eggale ko ba am na ay mise en demeure ñu joxoon sax pour ñu arrêter ndax ñoom wane woon nañu ne gagné nañu marché yi mais mënuñu koo liggéey mise en demeure yoon bi ñu ñëwee moom lañ topp mise en demeure yi jeex maanaam léegi lii ngeen def liggéeyoon arrêté leen la ngeen ca leen ca amel ñu fay leen ko mooy montant yooyu ñoom la fekk ñu décaissé ndax marché bi boo am na benn niveau d'exécution boo fa yemee la nga liggéey boobu bu ñu résilier c'est la base ni ngeen waxtaanee ñu ne kon comme lii nga liggéey te mënutoo dem fii la ñu arrêté contrat bi fay nañ ne lii moo des moo tax ñu résilier contrat wu ñaari entreprise yooyu nga xam ne ñoo gagné woon marché yi. alors loolu bu ñu defee la ba pare nag équipe bi fi nekkoon dañoo jël liggéey stade bi jox ko AGETIP ne comme ñoom gis nañu dañuy jëlee entreprise ñu am jafe-jafe xëy na pour que mën koo topp ñu dem ooyu AGETIP structure état la ne ko dañ ñu bëgg a dénk liggéeyu stade bi. turu dénk la sax mais dañ koy liggéeyloo loolu mooy maître d'ouvrage délégué bi ndax commune bi mooy maître d'ouvrage moom liggéey bi mais comme commune mënu koo doxal ñi bi fi nekkoon ñu ne ñoom dañoo jëlee AGETIP ne ko léegi dañ lay jox liggéey bi nga liggéey ko suñu place loolu mooy maître d'ouvrage délégué bi doxe diggante commune bi ak waa AGETIP bi ñëwee aussi fekk nañ convention boobu équipe bi fi nekkoon signé nañ ko ak waa AGETIP donc AGETIP dañ koy liggéeyloo ndax dañ koy fay ndax ci convention bi am na ci honoraire boo xam ne rien que honoraire je pense s'élève à 54 millions mooy honoraire yi nga xam ne commune bi war na ko fay AGETIP pour mu saytu defal ko liggéey donc loolu mooy convention bi ñu fi fekk. convention boobu nag AGETIP day mooy def liggéey bi mooy sélectionner entreprise yi mooy lancer appel d'offres yi mooy def suivi mooy def lépp ñu dañ koy topp di ko xool rek mais moom moo ñu defal lépp
exécution délai yeeg lépp mais ñun seen terrain bi ñoo moom suuf si xaalis bi suñu xaalis la moom moo ñuy liggéeyal ñu koy fay ñu koy fay loolu mooy convention bi ma fay fekk ñu signé ko diggante Yeumbeul Nord ak AGETIP bi ñu ñëwee nag wax dëgg ni mu ko waxee dañu gisoon ne liggéey bi dara lépp dafa taxawoon ñu fëgg AGETIP ne ko pour que liggéey bi taxaw bind ko ñaari yoon ay lettre tontuwuñ ñu wax leen nag pour que liggéey bi taxaw ndax suuf saa ngi fi xaalis baa ngi fi kon liggéey bi warul taxaw te convention yi wax na ne da ngeen a war a liggéey biñ ci tontuwulee nag comme ni nga ko waxee ci présentation bi lañ bind benn mise en demeure wan na ko nag pare nañu nag pour defante ak yow soit da ngay liggéey wala ñu attaqué la en justice il faut ñu rompre convention bi mais mënuñu jox suñu xaalis jox la suñu suuf liggéeyuloo ñu ba pare liggéey bi tëgg tembe te ñoo moom yëfi alors bi ma leen envoyé mise en demeure ne leen nag pare nañu pour attaquer leen s'il le faut résilier la convention boobu la ñu réagir effectivement ñoo envoyé seen point focal ñu ne effectivement war nañu mën a continuer liggéey bi boobu nag dama ciy taxaw ndax amoon naa ñaari possibilité yu taxawoon suma kanam benn mooy ñu ne AGETIP liggéeyul nañu attaquer procédure de résiliation convention bi amoon naa ko pour def ko ndax am nañu bëri ñu ne ma AGETIP mais l'essentiel amoon nañu possibilité def mais bi ñu xoolee loolu aussi bu ñu ko defee beneen procédure la parce que boo ko résilier dossier bi tribunal la jëm kañ stade bi pare fii juróomi at sax mën na bañ a pare ndax procédure tribunal la attaque contre attaque la donc comme convention bu signé ba pare ñu ne option bi gën mooy comme signé nañ ko ba pare xaalis baa ngi fi suuf saa ngi fi te Yeumbeul dañoo soxla seen stade au lieu ñuy dugg ci ay résiliation muy ne ay procédure de tribunal li ñuy fexe mooy nañu téye AGETIP bousculer ko liggéeyloo ko par force lañ koy fay te ngir mu taxaw stade bi liggéey ko jébbal ñu ko donc option boobu la ñu jël moo tax nag moom ñoo heureusement ñoom réagir nañu ne wane ne taxaw nañu pour liggéey ñu ne ko alhamdulilah ci loolu nag ñoom lañ sélectionné ni ñu ko waxee sànq ñu sélectionné beneen maître d'œuvre jël benn architecte pour mu liggéeyaat plan bi defaraat ko pour ñu mën a tàmbali liggéey bi architecte bi ñëw na fii ba ñu waxtaan indi plan bi liggéey def nañu ay correction mooy deuxième présentation mi def ay correction ba xam ne lii daal mooy li nga xam ne liggéey war na ca mën a tàmbali loolu nag ñu bu ñu ko validé ci laay o AGETIP mu ñëw ak comité bi ñuy taxawal fii ñu toog ak ñoom ñoo ne léegi comme validé nañu plan bi ñun lépp liggéey bi nag kañ lay tàmbali ñu ne ñu nag dañuy jox T0 bi sàngam la ñuy tàmbali ñu ne ko nag boo tàmbalee T0 jox ñu ay délai d'exécution ban étape par étape bu nekk liggéey bu nekk ban temps lay jël ba nga ne ban date nga ñuy mën a jox suñu stade loolu nag bu ñu validé tey ak comité bi nañ toog ak AGETIP ba ñu mais il faut ñu valider lii teg la commission technique bu maire bi xool nañ ko ba observation yi ñu ko def nañ ko ci sur les volets techniques mais yéen sportif yi aussi am ngeen seen xalaat loo xam ne war nañ ko ci dolli bu baaxee tamit ñu ne baax na lu ñu ci mën doon dolli ko ci bu ñu ko valider nag avec AGETIP ñu mën a maintenant dérouler teg un plan d'exécution des travaux date par date boobaa dinañu à telle date naa leen jox seen stade fa la ñu toll kon nag jox nañu plan bi valider nañ ko mooy deuxième projection bu muy def pour montrer leen li nga xam ne mooy li architecte bi proposé ak li ñu validé yéen sportif yi ngeen mën ko apprécier c'est la précision bu leer loolu laa ci bëggoon doon leen daane pour continuer la présentation. Donc là, on va passer à la présentation des plans architecturaux. Ici, nous avons un plan d'ensemble qui constitue l'aménagement du stade, la distribution et aussi l'emplacement des différentes parties de l'infrastructure. Ici, nous avons la façade principale de la tribune. Ici, en bas, nous avons le mur de clôture aussi. C'est bon, c'est bon. Ici, on a une façade latérale qui est là, avec une vue d'angle. En bas aussi, on a une vue d'ensemble du mur de clôture aussi de la façade principale. Là, on a une vue à part de l'intérieur de la tribune couverte. Donc ici, nous avons les gradins qui sont là. Ici, c'est la partie des loges des officiels. De l'autre partie, on a aussi des gradins. Donc là, c'est le plan un peu plus élargi. Donc là, on a des escaliers. Donc il y a des escaliers latéraux. Il y a même aussi des entrées sous la tribune qui permettent directement de débaucher au niveau des gradins. Donc là, on a l'herbe chaude.
donc sous différents angles. Là, c'est la façade du clubhouse, bon, qu'on peut appeler aussi bloc administratif. Donc c'est un bâtiment qui va abriter tout ce qui est administration, aussi les restaurants. C'est comme on peut observer aussi un auditorium. Donc là, on a les différentes façades du bloc administratif. Donc ça, c'est la façade principale de l'entrée. Donc ça, c'est la façade à partir de l'intérieur du stade. Voilà, ici c'est l'esplanade du stade, c'est à l'entrée de le stade. Donc là, on a un plan d'aménagement détaillé. Là, on a la position du clubhouse. Là, c'est la grande tribune couverte. Donc, là, ça, c'est le mur de protection, grille de protection. On a les différentes portes d'entrée du stade. Donc là, on a la porte d'entrée principale, donc les portes latérales et aussi la porte d'en face. Donc ici aussi, on a des espaces donc là, qui sont réservés à d'autres infrastructures, telles que les tribunes latérales et aussi une tribune découverte d'en face, par rapport à la tribune couverte. Donc, allez-y, c'est bon. Donc c'est le même plan, ils ont juste changé la mise en place, c'est la disposition du plan. Donc on a là aussi la tribune couverte, ici le clubhouse, ici on a le loge gardien et un bloc toilette. Là, on a un parking qui est là, qui est réservé aux autres et aussi aux officiels. Là on va passer sur les gradins. Donc, l'aménagement prévu sous gradin est là. Donc, ici, on a la partie centrale qui est le noyau. Donc, c'est symétrique ce qu'on a ici de ce côté-là. C'est identique de ce qu'on a de l'autre côté. Donc, ici, dézoomer. Oui, donc là, on a l'infirmerie qui est là, donc avec un bureau et des toilettes à l'intérieur. Ici, on a le bloc des arbitres. Ici, ce sont des vestiaires, l'équipe A. Donc les toilettes sont là, des vestiaires. Ici, c'est un endroit qui permet aux supporters d'aller directement au tribune. Donc il y a ces deux escaliers là qui servent de dégagement en cas d'évacuation. Donc là, on a une salle de gym. Ici, on a un magasin. Donc là, ce sont les blocs toilettes. Donc pour les supporters. Là, il y a un corridor de dégagement qui fait le nom de la tribune. Donc ici, c'est l'entrée. Là, on a une rampe pour les personnes à mobilité réduite, pour la partie des officiels. Donc là aussi, on a le bloc des zones de tenue qui seront là, avec des toilettes aussi. Donc là, ça sera pour les secouristes aussi. Donc là, on a des vestiaires. Deuxième vestiaire. Donc là, on a des toilettes. Ici, c'est le hall pour la deuxième partie du tribune, qui est la partie C. Donc ici, on a B. La première partie, c'est la partie A. Donc là, on a les vestiaires. Donc ça, ce sont les blocs de toilettes. Là, on a une salle de musculation. Là, c'est une salle de gym. Donc ici aussi, on a là-bas, c'est la salle de surveillance. Donc il y aura un système de vidéosurveillance pour les raisons sécuritaires du stade. Donc ça sera un local technique réservé pour ça. C'est le même. Donc là, au premier niveau, toujours, sur les aménagements sous tribune, donc là, on a des salles. On a beaucoup de salles modulables. Donc on a 1, 2, 3 salles. Donc là, on a une terrasse pour les VIP. Donc là, ce sont les escaliers d'accès. Donc là, c'est la partie des officiels. La lampe d'accès est là pour les personnes à mobilité réduite. Donc les blocs toilettes sont là. Donc cette terrasse-là va permettre aux officiels d'avoir une vue aperçue par rapport à l'océan. Donc
Donc là, on a une partie des tribunes qui est là, des gradins qui est là. Donc ça, c'est ça là pour être modulable en n'importe quelle activité. Donc, on peut en faire des salles de gym, de sport, donc pour les arts martiaux aussi. Ce sont de très grandes salles. Donc là, on a les tribunes donc, qui ont une capacité totale de 5000 places, donc 200 places pour les officiels. C'est bon. Ça, c'est le plan de la toiture. Si on a des coupes, donc ça, c'est la façade principale, sous forme de coupe, ça, c'est la façade latérale, sous forme de coupe aussi. Donc là, on peut observer les escaliers, donc ça sont les de sortie au niveau des tribunes. Donc on a une coupe transversale qui est là, qui montre la charpenterie au premier niveau. Donc l'accès aux salles qui sont là, donc les gradins qui sont là, les escaliers qui permettent d'accéder aux gradins. Aussi là-bas un palier. Ici on a donc les gradins en intégralité. On a aussi un palier d'arrivée qui est là, ça sont les escaliers latéraux. Donc ça c'est la façade. C'est toujours là, ici on a les escaliers latéraux, donc ça sont les portes, les toilettes sont ici. Ça c'est la façade latérale. Donc ça sont des plans côté avec les dimensions qui sont à l'intérieur et qui sont des dimensions réglementées. C'est scindé en deux parties, donc symétriquement. Donc on a la partie B, la partie A et ce dont SM vient de présenter tout à l'heure. Donc ici c'est la partie C. Ici aussi c'est le même plan, donc les gradins sont là bien côté, aussi les salles modulables, les escaliers. Ils ont fait une coupe détaillée par rapport au plan d'ensemble pour avoir un peu plus de visibilité. Ça c'est la partie C et une partie de la partie B qui est la partie centrale. Donc tout ça sont les tribunes, donc le clubhouse. Donc au rez-de-chaussée, on a un restaurant qui débouche directement sur la rue. Donc ça se trouve à l'angle de l'estade. Donc ici on a une capacité de 100 personnes pour le restaurant au rez-de-chaussée. Donc là on a une cuisine et aussi un magasin de stockage. Ça c'est l'entrée principale, on a ici un hall. Donc ça sont les blocs toilettes pour hommes et pour femmes. Les escaliers là permettent d'aller au niveau supérieur. On a aussi des escaliers ici qui permettent d'aller au niveau supérieur. Là, on a un auditorium qui a une capacité de 140 personnes. Donc il y a des escaliers qui permettent d'aller au niveau de la scène. Aussi une porte principale d'entrée au niveau du niveau plus ou moins 0,0. Donc au premier niveau, on a 9 bureaux qui sont là. Donc il y a aussi une salle de réunion qui est modulable. Et aussi des blocs toilettes. Au deuxième niveau, on a l'hôtellerie, donc ça sont des chambres doubles et aussi des chambres simples. On a aussi 2 dortoirs pour les équipes. Bon, donc tout en sachant que l'équipe, là c'est que le stade peut accueillir aussi des équipes. Donc pour les raisons d'hébergement, on a prévu de mettre des 2 dortoirs, donc une capacité de 12 chacun. Et aussi des blocs toilettes. Ça sont des groupes, c'est sur les plans d'exécution. C'est la façade principale en 2D. Ici la façade latérale. En annexe là, on a une vue en plan de masse du bloc qui loge gardien, donc il y a les blocs sanitaires qui sont là. Et aussi la chambre du gardien, une petite terrasse. Là, on a la façade latérale du gardien, donc là, avec les dimensions bien. La façade principale et aussi la façade arrière du loge gardien. Oui, je pense que c'est ça. On peut terminer avec la... On va terminer
la dernière présentation en 3D. D'accord. Donc il y a une vidéo d'une minute qui donne le plan global en 3D. Voici. Voilà. On a le parking là, c'est le terrain de foot. Voilà. Donc là, j'ai oublié de vous dire qu'on a prévu aussi l'accès direct au niveau de la pelouse en cas d'accident. Par exemple, si on a des jeux qui ont subi, par exemple, des chocs, donc le véhicule de secours peut accéder directement au niveau de la pelouse. Donc c'est grâce à cela qu'on a mis cette entrée-là, qui débouche directement sur la pelouse. C'était ça que j'ai fait ajouter. Voilà, merci. Merci Néné, tu peux mettre la lumière. Non? Voilà, donc, gars yi kon mu ngoog merci beaucoup de votre attention. Kon liggéey bi fii la toll. Lii nag lii la ñuy valider jox ko architecte bi. Lii nag AGETIP maintenant mën a tàmbali liggéey bi. Comme ni wax observation yi ñu ci am en cours de route nañ ko jël en considération. Mais daal liggéey bii la AGETIP def ak correction yi nga xam ne service technique yi nekk ci mairie bi ak gis-gis yi corrigé nañu ko pour essayer am li nga xam daal moom lañ yaakaar ne bi ñu ko amee dina mën a baax. wax na ko léegi li ñu ci dolli aussi mooy lii mooy la ñu prévoir mais sur les 3 côtés ëllëg peut-être après le projet mën nañ yokkaat tribune yi parce que am ñaari tribune latérale ak benn tribune découverte bu nekk en face mais loolu c'est ultérieurement mais lii mooy li nga xam ne mooy ma ñu war a fexe ba ñu jot ci ngir stade bi mën a opérationnel léegi lu ñu ci dolli ñu mën ko cee dolli kon nag mi ngi noonu lii la ñëwoon nañ ko wan kon xam naa ne du ma tardé damay bu fekkee am nañ ci bëgg def ay observation ak ay xalaat utilement fay ñu jox leen ko ñu partager rapidement xale duñ ci mën a am ñu téye ko mais li ma wax li am solo rek mooy bu ñu fa jógee tout de suite bu ñu paree dinañ mettre en place un comité bi nga xam ne mooy topp liggéey bi ak ñoom di ci waxtaan ba lépp lu ñu ciy def rek ñooy toogandoo du ci waxtaan di ci saytu n'est-ce pas mais du tey nag ñi ci bëgg jël kàddu ñu jox leen Cheikh Dia kenn ku ci bëgg sànni kàddu aussi tur bi ci Cheikh Diop Diong ak kan ku ci bëgg sànni kàddu Mountaga Mal président ak kan ku ci bëgg sànni kàddu c'est bon hein waaw bu ñu paree après tu fermes donc c'est bon donc oui pardon Flavia Prera hein Flavien Prera ok donc c'est bon on a 4 interventions Cheikh Dia Cheikh Diop Diong le président Mountaga Mal et Flavien Prera c'est ça voilà kon Cheikh bismillah jox nañu kàddu gi
voilà. waaye woo sportif yëpp ñu daje nga war leen lu mel nii loolu tey lañ ko mos a am ndax maire bi fi jógee daaw da jaay commencé woon nañ ci ñii waaye lu mel nii woo ñëpp ñu daje def naa loolu tey la mos a am ñu ngi gërëm maire bi nga xamante ne moo ñëwoon ci daje bi di gërëm tamit suñu naataango yi nga xamante ne mooy Cheikh Diop président Awa président Fra ñooñu teewaloon ci stade bi ñu fay dem ci seen xalaat. man nañ ne sax bu xawee yéex ñi si ñoom la bu ñu sax andi lu baax dinañ wax ne lii baaxul kon ñu ngi bëggee taxaw comité ñu ngi lay sant ci comité bu baax a baax yoo xam daal lii ñu gis fii xel daal na yàlla mottali wa salaamaaleykum. jërëjëf Cheikh Dia jërëjëf Cheikh Diop John oui. asalaamaaleykum dañuy nuyu ku nekk ci turam ak santam di ko tàmbale ci maire ak bureau municipal bi nga xamante ne ñoo fi nekk ak président d'ASC yi ak membre ASC yi nga xamante ne ñoo fi teew maa ngi tudd Cheikh Diop Diong di wax ci turu le président Gora Thiam nekk le président du conseil communal de la jeunesse de Yeumbeul Nord empêché tey mu yabal ma en tant que membre du conseil ma ñëw teewal ko fii nga xamante ne mooy daje bi di rafetlu vraiment initiative bi nga xamante ne le maire ak tous les conseils municipaux le bureau municipal jël nañ ko lii nekk bokk ci li nga xamante mooy transparence parce que tubaab danaan tout ce qui se fait pour moi sans moi se fait contre moi te yaakaar naa nawetaan activité de jeunesse la te li nga xamante ne mooy affaire de jeunesse bi le conseil communal daf ko méngoo ñëpp en général mais en particulier les ASC kon nag yaakaar naa bu ñu mbébétee tabax stade municipal bu Yeumbeul Nord yaakaar naa ñu woo acteurs yi nga xamante ne yëpp ñoom ñoo ko seq pour ñu waxtaanee ko loolu day nekk loo xamante ne lu rafet la maire di la ci féliciter di la remercier également ci initiative bi comme ni nga ko waxee tamit mu am suivi par rapport ak comité bi nga xamante ne dañ ko fi teg seen rôle yaakaar naa du nekk lu dul topp pas à pas li nga xamante ne moom lañ koy def parce que comme ni nga ko waxee dara xëyul sotti lépp loo gis rek am na ay par étape lañ ciy dem ba li nga xamante ne moom lañ bëgg yàgg ko jeunesse Yeumbeul yàgg koo rêvé yaakaar naa képp ak acteur sportif wala kuy dund nawetaan yàgg ngaa daj coono yi nga xamante ne moo nekk ci diggante trajet Yeumbeul ak Alassane Djigo wala Yeumbeul ak Amadou Bari ak délai yi nga xamante ne yaakaar naa ASC dañ koy am boo fubalee tey balaa ngay fubalaat yàllaa xam ndax xataay bi nga xamante ne Amadou Bari wala Alassane Djigo xat na ko te Malika remplir conditions yi nga xamante ne yëpp moom doon war am pour fubal kon yaakaar naa li bu amee maire dañ la ci félicité bu baax di la ci remercier di ñaan yàlla nag yàlla na ko yàlla sottal ak jàmm ba incha allah rabbi bu yàggul dara ñu daal di fubal le match d'ouverture bi nga xamante moom mooy bi stade municipal de Yeumbeul Nord je vous remercie. Merci cher président Mountaga Mal. donc ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp di ko commencer ci le maire ak adjoint yi fi nekk ak conseil yi donc di wax ni vraiment ñun dañuy sant donc am contenté bu bari parce que li ñu def ni genre état des lieux la loo xamee ne dafa nekkoon fii mu war a continuer et dafay am solo suñ koy continuer ñu xam ci ban étape lañ nekkoon ñu xool lañ leen ci war a indi pour que ñu mën a avancer man nag plaidoyer bi may def mooy monsieur le maire sportif bu Yeumbeul yi dañoo fatigué que muy ASC yi que muy club yi léegi jonn wax na ko donc lii nu mu mënee gaaw ñu dimbale si ñu ñëpp ñu jàpp ci mais dans la main pour mu réussir defe naa ne ça c'est un défi pour tout le monde je pense que tey war nañu passer ci étape bu protocole yi defe naa lépp leer na donc état des lieux yi bii ñu am nii tey c'est très clair li des maintenant mooy ñu song affaire bi que ñu démarrer beneen bi nag mooy wax nga ko le département de Keur Massar dans sa globalité amul stade nañu profité waale aussi tamit stade bii nii ñu bañ am vision stade communal nañ ko am vision stade départemental parce que y a pas d'espace te li fi nekk nii mën na def ay extension wax nga ko il suffit juste suñu yokkaat gradin yi
parce que li ñu am nii si stade yi amul fii sax dans la région de Dakar amul donc nañ ko utiliser mu nekk un bijou mu nekk une réussite donc loolu laa bëggoon wax vraiment di ko wax si tur ASC yi ak club yi ñu xam ne ne ñu ñëpp lii suñu yëf la nañ si jàpp ku si am xalaat ñu ñuy jàpp affaire bi jeex na liggéey bi moo si des nañ ñëpp jàpp ñu maintenant toute considération bu mënti am nañ ko teg de côté ñu avancer pour que vraiment yëmbal mën a avancer merci gars. Flavien Pereira. Flavien, oui, allez-y. Prenez les trois. Voilà. Salaamaaleykum gars yi maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant monsieur le maire ñu ngi lay nuyu ak sa équipe la grande dame Khady ñu ngi lay nuyu namoon nañ la waaw maa ngi nuyu ñëpp Zal adjoint au maire yi on vous dit bonsoir SM gisuma la woon maa ngi lay nuyu kontaan parce que SM xam na si dara ak 6 liggéey bi lu ñu soxal la ñu soxal tellement moo taxoon ñu doon xar suñu tànk tubéy man maa ngi woon ci comité de suivi bi chaque fois ñu waaxu dem ñu fekk ñu fa wala ñu fekk leen fa ñu nekk ci di leen pousser peut-être jaam ak nañ koy waxate pexeem yàlla ak dogalam peut-être bëggoon nañu mu gën a gaaw mais peut-être yàlla def na peut-être ci sa magistère peut-être lay jeexee ñu ngi la koy souhaiter parce que boo xoolee sax nawetaan bi jamono ji final yi la ñu waroon di wax mais ba léegi ñuy wax match premier tour parce que dañuy wàlliyaan fi ñuy dem am na ñu fa nekk ñooñu ñooy prioritaire foofu kon ñun dañuy wëndeelu nii rek dem nañu Malika dem nañu Pikine dem nañu Guédiawaye est-ce que duñ dem Mbao ak peut-être feneen parce que amuñu infrastructure bi kon ci présentation ndenn bi aussi gis nañ ni amélioration yi peut-être li ñu waxoon ci comité ba tout ça est pris en compte dans la présentation gis nañ ko peut-être rek peut-être vestiaire fi ngeen kii vestiaire blocu gardien bi foofu laa gis ni ñu bind fa vestiaire foofu blocu gardien bi la à part loolu présentation bi c'est impeccable am naa aussi leneen lu ma xaw a nakari monsieur le maire parce que stade boobu aire de aménagement bi dafa am solo ndeena mi ngi nële aménagement boobu ingénieur bi ko defar dañu kii mën nañu moom ci tëli yi pont et chaussée lay def moom tëli portage bi bu ñu mesurer portage bi moom 125 lañ koy laaj mais foofu 250 la kon foofu dañ ko aménager de telle sorte que mën na jël lu ne mais fi may meree rek man mooy bu ñu ko defee dépôt gravat RDG bi dépôt la est-ce que du pose gravat yooyu du détériorer loolu nga xam ni ay millions yu bëri la woon mën na am ñu recommencer ko waat à zéro alors que foofu ça a déjà pris beaucoup d'argent énormément d'argent couche argile boobu 25 la 15 yi dañ ko mélanger ak ciment compacter ko ba mu ne keng loolu dong mooy sama problème mais sinon on vous encourage bëgg nañu déwén incha allah nawetaan bii ñëw egsi na ba pare parce que nous sommes à quelques jours de 2023 nawetaan bii di ñëw nawetaan juin lay commencer suñu nawetaan juin bëgg nañu fii ba juin ñu gis ni tuuti mooy des ñu jekkali ko dem nawetaan foofu dootu ñu dem Pikine duñu dem Guédiawaye duñu dem Malika ñu nekk suñu terrain parce que président bi wax na ko léegi air bi day nekk stade day nekk standard international parce que longueur bi dañ ko mesurer de telle sorte que équipe nationale sax bu ñu bëggee mën nañ fa ñëw football ak largeur bi dañ am dimension yooyu yëpp avantage bi mooy comme ni nga ko waxee léegi yeneen côté yëpp mën na am gradin parce que benn bi 15 mètres la benn bi 17 mètres fële am nañ côté bële 28 mètres 50 fële ñu am presque 16 mètres kon beneen tribune bu mag mën na fa ne mën na ñoom stade boo xam ne dina def 10 000 places te loolu à part amitié amu fi à part amitié peut-être Demba Diop mais bon Demba Diop dañ koy réfectionné kenn du xam ne muy toll kon maa ngi encouragé ñëpp SM ak Ndéné boo leen dégluwee c'est sûr que ak peut-être ñi nga xam ne dinañ nekk ci comité de suivi bi après ñu déglu wante mën nañu def loo xam ne day mucc ayib comme ni ko Mountaga dafa wax départemental mën na nekk national
stade day dépassé sax département nekk stade national comme amitié comme Demba Diop woon voilà maa ngi leen di gërëm di leen sant. merci beaucoup kon ñu sant ñëpp gërëm ñëpp vraiment intervention yi baax na oui. waaw feuille de présence mi ngi circulé ñu ci mën a rajouter ñu rajouter ci vraiment merci beaucoup ci teewaay bi comme ak teewlu bi ak intervention yi jël nañu ay notes comme ni ñu wax rek et puis nañ continuer aussi déglu ñëpp même ëllëg bu ñu am ko benn xalaat sax boo ko indee incha allah dinañ ci tenir compte ànd ak yéen di ko jubbanti ba yàlla may ñu lu ñu bëgg xalaat yëpp rafet na te gis-gis rafet na le monde sportif seen yëf la xëy na ñun dañuy def li ñu war def rek en tant que autorité mais affaire bi monde sportif yéen a ko moom au delà monde sportif moom xale yeeg ñëpp ñu bokk mais monde sportif yéen a ko war a ŋànk parce que seen bijou la comme ni ko président Mountaga waxee te vraiment bëgg nañu bijou bi def lu ñu mën yëpp ba mettre à la disposition parce que aussi commune bi mérité na lu ëpp lii sax donc on a une très très grande commune et puis on a une commune très très sportive président Mountaga moo koy wax moom jiite département bi mais instance sportive yi nekk partout au niveau national da nga fa ne fekk ay doomu yëmbal kon nag yëmbal war nañu mérité lu ëpp sax lii kon jéego la dañuy def effort def jéego ba jot ci stade bi et bu ñu paree ñu defaat jéego aussi jëm uti leneen am yenn ñu war a uti mais bii dafa nekk loo xam ne foo ñu jot ci d'abord pour mën a uti yeneen am na yenn infrastructure yu war a topp sur le plan sportif on en a besoin mais bii dafa nekk bi gën a jàmp kon nañ ko war a taxawal jot ci bu ñu jotee pare nag jéem a lijjanti yenn infrastructure annexe yoo xam ne dina mën ñëw sax mën a jàppale infrastructure bi ba du mën a yàqu mais loolu yëpp daal ay mëbët la yoo xam ne niñ ci lépp lañ ciy def dinañ ci discuter ak le monde sportif ba ñu ànd ci ak yéen boole ak seen xalaat échanger ba yàlla may ñu li ñu bëgg ko donc loolu maintenant yaa den ki après yàlla voilà waroon commencer Saliou Gueye c'est le président de la commission sportive de la commune bi ñu ñëwee aussi moom mooy commission sportive bi foofu laa waroon jëkkoon naa ko wala waroon tàmbali day donc deuxièmement Pa Alioune Mbaye aussi c'est l'adjoint au maire chargé de la culture et du sport ñoom ak l'ensemble du bureau municipal ñoom ñoo ñuy ànd di ñu jàppale ci liggéey bi ak l'administration pour lii yëpp mën a antu comme ni ñu ko waxee léegi. waaye nee na te àdd da nga am loo ci bëggoon dolli waaye nee na le oui oui. que stade bi nekk benn stade répondant aux normes internationales. Stade bi mu ngi nekk élément de réponse pour dimensionnement stade bi. aussi pelouse bi ñu war a toll. donc loolu aussi may fàttali ne ñoom ñi fi nekkoon Flavier ak Wolof ak Cheikh Diop ils étaient dans le comité qui était ici en place donc contribué nañ ci. voilà parce que initialement projet bi ñu prévoir def benn 10 athlètes tout autour du pelouse. ñoom bi ñu ñëwee apporté seen touche boobu noonu moo tax ñu supprimer piste bi parce que ça doon ñoo permettre ñoom piste d'aller tout autour mën a dem ci dimension standard parce que ça dafa am dimension am na dimension minimale dimension maximale ak standard bi doon defee 105 sur 68 large donc stade bi tey pour la nekk match nationaux yi mën nañu ko fee football match international mën nañu ko fee football donc moom aussi mu ngi am ay crainte par rapport ak cas de Grava bi fa nekk moom il a suivi il a participé presque sur toutes les réunions de chantier par mu yor dimension yi mën a abriter yeneen largeur yeneen tribune découverte yi donc ñuy wax ne bi ñuy defar assise bi couche de fondation bi nekk ci stade bi ni ma la ko defee stade bi bi ñu defaree noonu Sénégal dañ ko concevoir comme kuy defar tali sol ciment bon même entreprise bi ñu ko doon defaloo sax dañu ne ñun dañuy yàqu mais idée bi ñu amoon mooy te yëngal dañu am problème espace te boo bëgg kër bu concert bu mag da ngay am problème foo koy def donc groupe yi war a ñëw indi équipement yi installation tur bi léegi yooyu ba stade bi dëgëru bu ñu fa defee benn cérémonie ñaar ñett pelouse day yàqu loolu moo tax ñu traité fondation def en sol ciment mën accès ko l'intérieur ciment compacté ko ba mu am résistance yoo xam ne nii résistance yooyu dañu joxaat ci tali avec les porteurs ak trafic yeeg surstations mais nag indi rek ñoo koy football mais demee aussi oto bi fa ne du def yenn installation yi ak yenn manifestation yi il faut que ñu préserver suñu infrastructure donc temps de travail gisoo mënu impacter dara dans la mesure où ciment dafay am fu mu toll dafa atteindre sa capacité de résistance maximale te ciment bi boobu na ko donc li fa nekk du fi impacter dara par rapport ak li ñu fa def moo nekkoon ay éléments d'investissement
c'est ça. Merci beaucoup Ned pour ces compléments d'information. Donc c'est ça hein, donc loolu moom lu ñu fa def lépp étudier nañ ko xool ko te comme ni nga waxee gravat bi aussi c'est juste transitoire hein. On nous a offert plus de 300 camions de gravat yoo xam ne c'est destiné population ñun ñoo ko moom ah. donc dafa pour ñoo nañ fa transiter mais dañ ko ñu ngi koy jéem génne sax d'ailleurs transition dafay def génnaat dem ci askan bi nga xam ne dañ ko soxla mais transition kese la mais techniciens yi du fa am benn effet bu mu fa def ñu ngi koy génne nii sax donc loolu moom du am benn inquiétude ndax techniciens yi liggéey nañ ci quoi mais c'est bien de le souligner quand même ba ñu xamee ko noonu. kon peut-être si pour terminer ci projection yi pour attaquer deuxième partie bi ndax gars yi marché bi mi ngi taxaw ñu jox Zal ba amee ñaari kaddu ñu jox président commission l'adjoint maire pour 2 baat après ñu gàll maintenant ci deuxième partie bi libérer subvention yi gars yi mën daw sànni marché bi quoi balaa muy gudd. oui Zal. bon salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu ñëpp man mooy li may commencé rek mooy di ñaan yàlla yàlla na sotti jàmm. di ñaan yàlla yàlla na stade bi egg ak jàmm parce que ñun ñi sportif yi nekk président ASC nekk ci ASC yi président yi sonn nañu supporters yi sonn nañu ñi ñaan yàlla mu egg ak jàmm mais man bon vraiment lii moom bu eggee moom dama naan est-ce que lii du ay rêve sax parce que bon dama yaa est-ce que gars yi duñu sëlëm ni ñu ko wan nii parce que bon vraiment lii moom gis ma ko ci Sénégal ci stade communal bu mel nii di am lépp mais benn souci laa ci gis man boo xam ni stade boo dem moo fay nekk muy am gis moo ci aire d'échauffement te waxoon naa ko normalement waroon naa am ci derrière chaque but une partie bu ñu def synthétique pour permettre équipe yi nga xam ne par exemple équipe bu ñëw deuxième heure mën fa échauffé woo parce que boo dee xool stade yi gars yi tabax Sénégal yëpp dañuy tabax rek mais duñ prévoir aire d'échauffement te yaakaar naa ne loolu espace la boo xam ne li muy jël synthétique bariwul te du jël sax même qualité synthétique bi stade bi di am bu ñu ko ci mënee yokk parce que loolu am solo la parce que équipe mënul ñëw di échauffé wu ci soit ci dal wala ci suuf lu dëgg aussi tamit di ñaan yàlla bu sotteeg jàmm tamit mu bañ a nekk comme stade yi yëpp ñuy jouer ay 8 matchs par jour 10 matchs par jour loolu day teel a yàq stade bi stade Malika baa ngi nii parce que amagul 2 ans commencé na yàqu di ñaan yàlla rek yàlla na yàlla eggal liggéey bi ci jàmm ñëpp fekk ko incha allah inauguré ko parce que lii moom vraiment bu eggee moom soulagement la pour jeunesse Yeumbeul quoi merci beaucoup. Merci beaucoup président. Pape Aliou l'adjoint au maire, vous avez un mot à ajouter sur la liste. Merci monsieur le maire. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Peut-être wax ji du bari ndax image yi dafa waxal seen bopp li ci des rek mooy ñu ñaan yàlla mu àgg ak jàmm te ñu entretenir ko parce que déjà li may wax lii bijou la gis nañ ñu mu mel li ci am solo rek mooy ñu accompagner le maire comité bi ñuy mettre en place ñu fexe ba ñi ci bëgg participer mën ci participer ñëw ñu jàpp ci liggéey bi tàmbale ñu àgg balaa déwén ñu fi ci lu final xëy moo tax wax ji du bari ndax image rek bu doyee rek wax dootul am solo dootul bari merci beaucoup gars yi. Voilà, merci beaucoup. Non c'est bon décrié rek c'est bon léegi dañuy dem ci deuxième phase bi mooy ñu libérer subvention yi ko wax naa ko sànq yeex na mais mieux vaut tard que jamais def nañu ay effort ba li fi nekk ñu séddoo ko ku nekk mën ci am dara xëy na ren nag biñ ñëwee budget bi liñ fi amoon comme budget tourné autour de 8 millions et poussière xëy na jéem nañ ko séddale mais séddale bi xëy na du mën a daj ñëpp comme yow aussi yéene yi aussi du mën a egg ci ndax moyens yi bariwul mais li am solo mooy dañuy fexe daal ba ñi ci bokk ku nekk mën ci ñam dara loolu mooy li nga xam ne si moom la ñu def leen li ci topp nag et je pense que waxtaan naa ci ak ñenn ren xëy na 8 millions la ñuy jéem a séddoo ku nekk am ci dara mais waxtaan naa ak commission bi ak ñi fi nekk ba budget bii nga xam ne ñu ngi ko war a voter le 19 bii di ñëw def nañu ay effort ba jéem nañu jël ren
ci subvention bi jëlee ko naan 8 millions saa bu déwénee ñu yóbbu ko 15 millions proposé nañu ko def nañ ko ci budget bi incha allah 19 bëgg nañu ko voté pour que le budget de la subvention passe de 8 millions à 15 millions xëy na dinañu permettre bu déwénee enveloppe bi gën a dun tuuti boobaa aussi am na discipline yoo xam ne ñi bëgg a laal ñëpp laalaguñu leen ñu fexe ba ñëpp képp gi sportif ñu laal la loolu daal vraiment def nañu ko liñ ci wax aussi xëy na ren daan na am ay yu daan accompagner subvention yi ay jeu de maillot des trucs yu bëri yoo daan nañu ko def mais ren xëy na ak xataay bi ak ñi fi demee ak équipe la di toog ak yooyu yëpp tax na xëy na yoroon yooyu yëpp duñ ko jot a def mais li nga xam ne mooy li ñi nekk ci budget daal dañu fexe jox leen ko au moins muy seen alal donc incha allah rabbi fii ak déwén dinañ fexe ba yéene bi mooy fépp fu ñu fekk benn ñu def ko ñaar au moins wala ñett wala fépp fu ñu fekkuloon dara aussi ñu def fa dara loolu mooy yéene bi kon nag ren dañ koy defee nii mais incha allah déwén nañ gën a def ay jéego ba lu ci nekk jëm koo yokk wala lu amuloon ñu jëm koo amal loolu lépp nag ñu waxtaan ci ak yéen ndax seen xalaat la ñuy doxee ah dañuy am nañ suñuy idée am nañu programme bien sûr mais nag xalaat yi yéen monde sportif bi lañ koy partagé ba ngeen jox ay suggestion ay xalaat ñu koy tënk di ko tënk kon nag foofu lay daanelee donc li ci des mooy dañuy attaquer maintenant la deuxième partie mooy libération subvention yi comme ni ñu ko waxee aussi liste bi xëy na duñu touché ñëpp mais dinañ ci touché ñu ni ñu mën a touché ni ñu ko defee mooy ñi ñu touché ci li nga xam ne moo fi nekk mooy les zones yi fi nekk zone 2 ak zone 3 ci ni ñu ko defee zone bu ci nekk dina fexe mu am 500 000 AS Yeumbeul dina am 1 million Yeumbeul Académie foot qui est un club privé dina am 200 000 Yeumbeul beach soccer ak dina am 100 000 Yeumbeul handball dina am 100 000 Yeumbeul basket dina am 100 000 donc mooy li ñu fekk li ci topp nag ASC yi ci topp mooy 20 ASC yi nga xam ne ñoo nekk ci commune moo xam zone 2 ak zone 3 yi bu ñu boolee 20 ASC la ASC bu nekk dinañ ko jox aussi 300 000 loolu daal mooy li nga xam ne bi ñu séddalee li fi nekk loolu daal la ñuy def ñu nañ ko séddoo noonu ku nekk ñam dara xëy na bu déwénee bu ñu amee 15 millions yàlla mën a dogal ku nekk di nga am dara mën a yokk loolu daal mooy li nga xam ne mooy li ñu bëgg a doxal kon nag sans plus tarder dañuy procéder rapidement à la remise ñu mën jox ASC bu nekk li mu moom comme ça gars yi yóbbu lu ñu am ñu mën daw rapidement donc dañuy commencer par les zones la zone d'abord la zone 2 ok donc je vais donner la liste il faut procéder à l'appel des zones comme ça ñëw ni donc la zone 2 le président est là voilà merci beaucoup président allez merci zone 3 faut me laisser seul. La zone 3, les archives. Les conseils. Ça va? Voilà. Merci beaucoup. Merci. Allez. Merci beaucoup. Merci. Yeumbeul Académie foot. Ah d'accord. Ça c'est le plus grand président. Lui, mais lui il prend, mais il m'amène un chèque aussi. Il est venu avec un chèque. Voilà président. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Yeumbeul beach soccer. Merci président. Après je vais tu me donnes l'envoi. Vraiment. Yeumbeul beach soccer. Vraiment. Vraiment. Prestation. Vraiment. Merci vraiment.
merci beaucoup Yeumbeul Handball Club. Yeumbeul Handball Club. Aussi c'est ce qui reçoit. Ah, le président est là. Après dañuy émettre. Ah, d'accord. Il y a une liste là de machines. Le président. Voilà, merci. Après, il faut signer les décharges. Yeumbeul Basket Club. Merci beaucoup, président. Merci. Ces 200, ils sont pas là. On va y revenir. Ok. Les ASC, hein? ASC Ndamli. Ah, monsieur le maire, viens prendre. Tu allais donner, tu viens prendre. ASC Santibi. Allez, merci président. Merci beaucoup. Merci. ASC. Merci bien président. Merci. ASC Bokk Xalaat. Ah non, je donne celle-là. Après, je vais donner. Bien, il faut que tu donnes à Bokk Xalaat. Monsieur le maire. Bàyyi ko mu lancer un appel pour. Non. salaamaaleykum. S'il vous plaît. Oui. maa ngi nuyu ñëpp. je me joins au maire. pour parce que amu occasion bi rek laa am bu exceptionnel pour mun a woo ASC yi nii yëpp pour ñu accompagner ASC Bokk Xalaat. d'abord parce que c'est la doyenne des ASC. donc moom fekkee na juddub ASC yi fi nekk yëpp. mais aussi parce que ñun dañu gëm ne que ne sans seen appui sans seen accompagnement on peut pas ramener cette coupe départementale la première ici à Yeumbeul Nord. donc on vous tend les mains on espère aller ensemble le gagner ensemble et le ramener ici pour Yeumbeul Nord. ASC Bisso. ASC Bisso. Bon, monsieur le maire, ASC Isso, oui. Monsieur le maire. ASC nga bëgg a xam. Mais joxe ñaari yëpp. Félicitations. ASC Santiane. Voilà. Là où vous êtes, qui m'ont marqué ils sont morts. Ça gisé, ça c'est mon ami. Santiano marqué. Merci Moussa. ASC Sept Loxo. Merci président. Ah, Sept Loxo. ASC Sept Loxo. Sept Loxo moom yàlla. Lakkale nga ko jox. Sept Loxo yàlla la ko jox. Sept Loxo. Sept Loxo dafa set. ASC Neexle. Ah, Neexle, c'est pas dit. ASC Neexle. ñëwul maa lay jox. ma jox ko. maa jox Neexle. maa ngi dox neex la. Voilà. Félicitations. Merci. déwén yàlla nekk ay millions. Merci beaucoup. Incha allah. Merci beaucoup. Merci. ASC And Djigo. neex la moom ak. Merci beaucoup. Merci beaucoup. ASC Marin. ASC Marin. Marin. Oui, Daaru. Gone Daaru. ASC Marin. C'est là où vous êtes. Gone Daaru. ASC Marin. À Marin, c'est Marin. Je suis à Marin.
ASC Darou Salam 7. Merci beaucoup. Darou Salam 7. Ils sont pas là. Ils sont pas là. absent. C'est bon. Defal A rek waaw. Defal A waaw. ASC Comico. Comico. ASC Comico. Comico waa Comico. Comico ngi nii. Mon ASC. Ah là bon. C'est madame le maire qui donne à Comico. Alors c'est madame le maire qui donne. Allez. ASC Lakale. Waaw Lakale dem mooy boobu. Am na. ASC Lakale. Maire koy jox Lakale. Maire yaa koy joxe Lakale. Ah c'est toi qui le maa ngi yaa Lakale. yow feeñ nga léegi ah. seen gi di ko may pour Lakale. ñetti ASC la ñett. Lakale bokk xalaat ak ñaxle. Bravo, bravo, bravo. ASC Mango. maa bañ a pare. bravo. baax na ko ci kaw ak Mango. waaw Mango. Ak Manko. non Mango ci la bokk. Bien sûr. Président, le grand président est là. ASC Joko. Ça, c'est le grand Joko. C'est Diogo. Le grand Joko avec l'ASC Aïnou Madi. Nous nous sommes là. ASC Neydaru. Oui, Diogo. Ah oui, Joko. Ah oui, bravo. ASC Neydaru. Merci beaucoup. ASC Ben Barak. ASC Ben Barak. Là, c'est mon ASC. ASC Aïnou Madi. ASC Aïnou Madi. ASC Aïnou Madi. Ana président. Il n'est pas ana président. Aïnou Madi. Mais président bien. Il faut que le président soit là avec lui. Il y a un récupérer. En plus, président, vous connaissez. Voilà. Je donne au patron plus le président. Les deux. Ok. ASC Bissau. Merci président. Merci beaucoup. ASC Waruwaay. ASC Waruwaay. Là, nous avons un ASC aussi. Allez. Et enfin, ASC Yakar. Yakar est là. Félicitations. Allez, Yakar est là. C'est bon? Merci. Merci beaucoup. ASC les journalistes. ASC les journalistes.
léegi demal ko léegi demal ko. merci merci ASC les journalistes. vraiment